asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 Aliou Cissé dina woo ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr ak Cheikh Ahmadou Bamba Dieng ci match yi nga xamante ne Sénégal a ngi koy waajal kayiti xibaar bi di record moo ci ñëw record moo daal di bind tey yi ci kayiti xibaar bi ne Aliou Cissé dina woo ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr ak Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xamante ni jamono yi mu ngi toj foofu la ca Ligue 1 française bu ngeen fàttale ko ñi nga xamante ni yàgg nañu ma siifur daan nañ dégg lu bari may wax ci kii di Bouna Sarr waaye xam ngeen ne depuis mu signé foofu la ca Bayern ba léegi waxuma ci moom ana lan moo waral loolu ndax kat moom bi mu signé foofu la ca Bayern bi muy wax ci kàddu mi njëkk dafa daal di xam le ne day moom si dugg foofu nga xamante mooy Bayern Munich dina nekk loo xam ne dina ko ubbil bunt yi ngir mu war a jouer ak équipe nationale bu France moom Bouna Sarr moo waxoon loolu te yéen a ngi fàttaleku ne depuis 2018 Aliou Cissé bu ngi ko doon topp moom kii di Bouna Sarr waaye moom joxewul woon li nga xamante ni daal mooy tontu bu leer ba nit ki daaw ji nga xamante ni ci atum 2020 mu dem foofu la ca Bayern mu daal di xam le ne daal moom jàpp na ne signé bi mu signé foofu la ca Bayern da koy ubbil buntub équipe nationale bu France loolu nag moo nekkoon li nga xamante ni ki laa xamee ne kii pareetul ngir jouer ngir Sénégal depuis boobu nag yaakaar naa ne kenn déggul ma wax ci ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr joxewuma benn information bu jëm ci moom donte ne ñu ngi xam li nga xamante ne mooy mouvement am lépp ci li nga xamante ne mooy équipe boobu waaye duñu ko joxe parce que ñun kat képp koo xamante ne da nga ñoo xeeb ñun moom dañu lay tege à côté tey ji nag kayiti xibaar bi lii mu ñëwee dafa bett ñu bari bi mu waxee ni Aliou Cissé dina woo ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr man personnellement daf ma bett ndax kat ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr bu toogee ba am ñaar fukki at ak juróom-ñeent nga xamante ne mu ngi làq si fanweeri at ne day wëlbatiku jouer pour équipe nationale bu Sénégal loolu dinañu jaaxal daal dina nekk loo xamante ni dañ ciy xamee ne rek moom jamono dafa give up te bu nekkoon joueur boo xamante ne mu ngi football sax ci clubam nekk en forme su boobaa dinañu mën a wax ne day kii kat jamono yi mérité na ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal man bañu ma Bouna Sarr jouer pour équipe nationale bu Sénégal mais nag nekkul koo xamante ne dafa am temps de jeu Bouna Sarr jouer wul ak clubam kon naka la war a mën a ñëwee di jouer ak équipe nationale bu Sénégal bu fekkente ne Aliou Cissé gisul benn latéral boo xamante ni doy na ko ci ñi nga xamante ne ñu ngi jouer foofu la ca bitim réew mën na tànn ki nga xamante ni mu ngi jouer fii ci réew mi pourquoi pas kii di Moutarou Baldé bi ñu woowoon te ki nga xamante ne mooy Cissé gëmut ko joxut ko sansam dañu ko mosal ay minutes képp ci match bu njëkk bi normalement li mu def moom moo centré bal bi nga xamante ni kii di Habib Diallo moom la mbëkkal kii mu dugal ko corner boobu kii di ki nga xamante ni mooy Moutarou Baldé moo ko centré te moom deful sax ay minutes yu bari ci biir terrain bi ñaareelu jongante ga dañ ko waroon a jox chance mu titulaire mais Aliou Cissé deful loolu mooy ki nga xamante ni jamono yi moom lañ jàpp ne gannaaw bi nga xamante dañu am problème latéral ci jamono yi moom la ñu waroon a woo bu fekkente ne Aliou Cissé amul keneen mais Bouna Sarr amul temps de jeu Bouna Sarr joué wul ak clubam ku joué wul ak clubam naka lañ koy wooyee daal man jaaxal na ma Aliou Cissé di question la boo xamante ni xam naa ne dina journaliste dinañu ko laaj bu yeboo nag mu garder tontom en tout cas ak lu mën a xew Bouna Sarr moom bu dee pare na ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal ci jamono yi dañuy xam ne rek léegi dafa give up maanaam xaar na France ba sonn ba nga xam ne jamono yi mu ngi ñëw màggat si mu war a ñëw jouer ak équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé lañ jàpp ne daal moom itam nekk na koo xam daal yab na Sénégalais yi xanaa ñuy xaar ba xam lan mooy doon tontom bu fekkente ne ñoo nañ ci conférence de presse boobu du ma raayal gannaaw kenn li nekk ci man laay wax te yaakaar naa ne ñu bari ci réew mi am nañ ci gis-gis bi nga xamante ne am nañ ko koo xamante ne topp nga ko ñeenti at mu bañ ne du ñëw footballal la toog bay mbëgg màgget te rawatina sax nekkul jouer koo xam ne amul temps de jeu loolu ma ci gën a métti jouer wul ak clubam ñu war ko ñëw mu jouer di ko jouer ak suñu équipe nationale mel ni ñun dañoo manqué ay joueurs loolu daal dëgg-dëgg métti na ma trop. bu fekkonte woon ne jamono yi donte ne mag la mu ngi jouer ak clubam su boobaa mën nañu wax ne jamono dañu am problème mën na ñëw mais jouer wul lu tax ñu koy woo. pour xamal leen nag mbir mi nekkagul lu officiel liste bi génnagul waaye record moo ci ñëw te moom toujours nag léeg-léeg mu joxe xibaar yoo xamante ni la mu wax dañ koy mujjee gis ci kon nag dañ ciy waxagum li nga xamante ne moo nekk ci ñun en attendant ñuy xaar li nga xamante ne mooy liste boobu Aliou Cissé daal di ko publier kon ñi ngeen xamee noonu ne mbir mi officiel agul en tout cas maa ngi xaar li nga xamante ne mooy seen xalaat ki nga xamante ni nag mooy Bouna Sarr ma wax leen ne moom nekkul woon latéral moom ci ay jamono bi muy football ci jamono yu njëkkee maanaam bi muy nekk Metz ay 2013 2014 at yooyu nga xamante ne ñëwagul Olympique de Marseille Bouna Sarr milieu offensif la woon daan na jouer comme ailier daan na jouer ci digg bi tam maanaam attacking player la woon koo xam ne da doon jouer daal ci kanam gi bi mu ñëw Olympique de Marseille itam poste yooyu la doon jouer mais nag biñ demee ba jëmi jamono ci lañ ko modifié di ko jouer comme défense kon moom dañ ko doon maanaam dépendre daal la doon def ba mujjee ci li nga xamante ni mooy poste latéral boobu voilà loolu mooy li nga xamante ni
xam nañ ko ci moom Bouna Sarr yàgg nañ ko chiffre xam nañ ci moom lu bari bi muy nekk Metz 10 la doon sol avant muy ñëw Olympique de Marseille léegi nag ñoo xamal leen ne liste bi génnagul loolu lañ doon wax léegi bu fekkente ne am ngeen xalaat ci li nga xamante ne mooy convocation Bouna Sarr boobu nga xamante ne ñu ngi koy xaar jotagul nag ñi ngi xaar fi léegi fan yu néew ndax match bi li ci des bareetul ñaari semaine ci des mën nañu wax ak i fan yu néew Sénégal Namibie ñaari jongante lay doon bu ñëwee nag ci beneen cas bi muy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng boobu moom kenn du ci wax lenn ndax gone gi bi mu demee France ak léegi yàggul ni ki daaw rek la fa dem waaye gis ngeen ne moom nekk na koo xamante ne donte nañ ci équipe bu mag la nekk muy Olympique de Marseille moo ngi fay defi jaloore gis ngeen ko ci match yu mujj yi Marseille doon joué contre Monaco moom mooy ki leen ci génne ndax ñaari bal yëpp moo ko dugaloon gis ngeen tam ci weekend bi passé contre Stade de Rennais moom kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng mu dal di defaat jaloore moom nag nekk na koo xamante ne moom bu ñu ko woowee kenn du ci am lenn lu muy wax yaakaar naa ndax Cheikh Ahmadou Bamba Dieng xale bu mën a football la te it ku ñeme la voilà te nekk na daal attaquant boo xamante ne mën na dugal mën na football Cheikh Ahmadou Bamba Dieng mën nga ko jouer comme ailier mën nga ko jouer comme attaque point donte ne équipe nationale bi jamono yi xat na ndax kat ku ñu mel ni Abdallah Sima mu ngi fi Habib Diallo mu ngi fi Boulaye Dia mu ngi fi waaye nag moom tam war nañ ko mën a jox chance am ci match boobu Sénégal war a jouer contre Namibie ndax Namibie nekk na équipe boo xam ne warul jaaxal Sénégal Sénégal a ko mën na leer Namibie amul équipe boo xam ne war na mën a jaaxal Sénégal football nag lu ne mën na ci xew waaye Sénégal moom amul fenn fu muy taxawee ak Namibie ci li nga xamante ni mooy terrain ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bu ñu ko joxee chance war na mën a def lu leer ci li nga xamante ne mooy jongante googu voilà kaaw Bouna Sarr nag comme li ma leen wax léegi maa ngi xaar li nga xamante ne mooy seen réaction ci commentaire yi bu jàppandi woon dinañu def direct mais comme dañu xaw a guddee dañ leen di bàyyi rek ngeen joxe li nga xamante ne mooy seen réaction ci li nga xamante ni mooy ci commentaire yi wala képp koo xamante ni itam yaa ngi ci groupe bi mën nga joxe sa réaction foofu nga xamante ne mooy ci groupe bi su ko defee ñu sottiwante xalaat ci li nga xamante ne mooy mbir moomulee ma waxaat ko beneen yoon liste bi génnagul record moo génnee li nga xamante ne mooy xibaar bi ñuy xaar ana lan la Aliou Cissé def fii ki fan yu néew dinañ ci xam lu leer xanaa balaa may dem rek ma wax leen ne ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr dañu te gis tey ji benn photo boo xamante ni kii di Lucas Hernandez daal dina koy post ci li nga xamante ne mooy Instagram am lëng ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr di wax ne sama sénégalais bi kon loolu rek loolu la bind ci li nga xamante ni mooy Instagram bi ci photo boobu kon loolu day confirmer rek wala day dëgëral wax ji nga xamante ne record bi wax na ko muy ne kii di Bouna Sarr Aliou Cissé dina ko convoqué maanaam wax kàddu googu nga xamante ni wala bokk loolu nga xamante ne record bind na ko ak li nga xamante ne gis nañ ko ci photo Lucas Hernandez bi nga xamante ni joueur France la nekk foofu la ca Bayern lëng ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr ndetta naan moo sénégalais loolu la bind ci photo bi maanaam sama sénégalais bi kon loolu day dëgëral comme ni ma leen ko waxee waxi li nga xamante ni mooy record boobu ngeen jéggal mag ci bamtuwaat gi bëgg lu leer moo tax may ñëw ci mbir mi di ci ñëwaat lépp lu ma wax ma ci dellusiwaat bëgg mu leer képp voilà kon loolu dañuy gën a dëgëral ci ne kii di Aliou Cissé kon li record bind ne dana woow kii di Bouna Sarr dañu koy gëmagum en attendant liste bi di génn ñu jàppagum loolu kon Bouna Sarr ak équipe nationale bu Sénégal seen réaction comme ni mu leen ko waxee ci commentaire yi ak ci groupe bi